maanaam amul morom bu ñu ko waxee mooy loo xam ne mësta am da tàmbalee ci aadama mu njëkk ma mu Sëriñ Tuubaa mosu ci am ba ci Moustapha di tàmbalee ci Moustapha ba kër a nay dukki Sëriñ Tuubaa dootu ci am ndax Sëriñ Tuubaa dafa xam ne illa yaxaadallahu hilmal awliya kal anbiya wa rusulihi fii naydiya mboolem xam-xamu wàllu yu yëpp yàlla jox na ma ko lu wàllu yu mas a xam rek yàlla jox na ma ko ñu ni wàllu yu yëpp mu ni déedéet talan bi yaa ak yonente yëpp lan xamoon man la ko yàlla jox ma indaale ñu ni yonente yi kat mu ni warus lii ba ca ñeen yónni sax kon Moustapha génn ci ñoom ñëpp lañ xamoon dama koo boole téye ko man door a ñëw kon moom foofu rek dal na fii jiitu ñëpp li tax amul moroom it mooy li ñëpp am nga xam ne nit ñëpp lañ koo amoon ban jàpp ni ñooñu amul morom sëñ bi da koo am ba noppi door a takk ko la xasaay di ñëpp am nga xam ne ku ko mas a am da ngay daal di bokk ci uur bi amut morom sëñ moom da koo am ba noppi waajee ko takk ko la xasaay ndax mboolem nit yàlla yi ngi fiy dégg waaw kenn ku ci ne jant bala suñu borom takkay ndoom ba xutbu samaan wala xaw samaan bàkku nga ba nguurug yàlla gépp yëg ni bàkku nga sama nguur gi gën a mag nguurug yàlla ak wala yu joggi naa nag lépp Sëñ Tuubaa nag loolu da koo am ba yàlla jox ko mu wóor ko ni moo ko am mu ne ko lii baax na waaye damay takku laxasaay suñu borom ni ko bisimilaay mu ni laxasaay gi may takkat du am fu muy yem yàlla ni ko nooy def mu dal ni salaltu haabidan xad yi man bi dalil min xaama ay sachin ilahaama rahim yàlla kat teral nga ma am li ñëpp am waaye damaa takk laxasaay goo xam ne bala ma koo tekkiwaat dañoo taxañ dénd bi la ilaha illallah yàlla ni ko itti ji de xam naa ko waaye ak pas-pas bu rëy bi waaye Moustapha moom dangaa fekk ma ni moom la ba noppi kon da ngay jaar ci moom bu la indi rek loo bëgg ma defal la ko fekk Sëriñ Tuubaa moom xamante woon ak Moustapha bu yàgg ca asal ndax ba yàlla bindee ruwee te bindagul jëmm yi ni Moustapha yaay ngeen ji mbindeef ci la Sëriñ Tuubaa jóge tàllale loxoom ni Moustapha gannaaw yaay ngeen ji mbindeef yii moom maa la ko war ni yàlla Moustapha mii lu mu nar a tawat naa ko tawat lu mu nar a tuur ci deret naa ko tuur ci deret dam mii fidaa un li xuruuji dam mihi waaye wamara di fidaa u daayi jismihi loolu kenn mësu koo defal yeneen amul kay mu ni ko ci ngay yem mu ni ko déedéet bu naree dem àddina ay dig di ko jam wala jiit di ko fecc day metti nooy def mu ni xaddi wiqaayatin li rajlil mujtaba min sawkati nu maayu daa axraba sama leex ngay teg ci ndëggul tànk yeen def lu ko nar a tey jam ci man mel na ni kon koo defal loolu te dara xiwut buñ la ko tegtalee boo ca dee dem du jafe waaye Sëriñ Tuubaa ci teggi na mu wër Moustapha nee na ba fekk ko jannatu firdawsi mu tëdd Sëriñ Tuubaa yee ko wax ak moom la mu waxoon ak yàlla antal karimu anta yow mii ci njawaat gi alkarimu Moustapha ni ñoo kenn mu ni ko annal xadim may aji liggéey ji Moustapha ni ko liggéey bi kañ mu ni ko la ma waxoon yàlla dëxëran uddi ma diirub jamono fii kasnayi te damay boole liggéey waaw te laajuma salaire defal contrat mu ni salaatu sitta bi mat i sitta taati bata ma at saa juróom benn weer tagg juróom benn weer liggéey te laajuma salaire sa jëmm rek baa nga yóbbu ma ci yàlla at mi yëpp da koo xàcc digg waaw Moustapha ni cëpp sëñ bi tàmbaleeg moom li Sëriñ Tuubaa wax yonente bi ko kenn ku mas a wax yonente bi lu mel noonu mësta am ci àddina amut wax yi gaay yëpp laa la wax waxuma jaalibatul maraaxib ak Bichri Nuuru Daarayni yooyu yëpp waxuma ko waaye buntu bu muxaddimaat rek bam ba ca kee nuun ga képp buñ ko jëloon teg ko ci kaw taabal ji la bayit yooyu doo gis mukk ko wax yonente bi lu ko neex noonu nabiyun rasulun xayru habdin wa sayidun xalilun habibun misluhu laysa yuxlinu najiyun xaribun saakirun wa huwa saakirun jawaadun karimun bilmakarimi yuxsinu naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bil aqi yut'inu nabiun adibun soo ayain muhassabun nasirun liman bil kufri wa sirki yuxlinu nasiun bila qissin xalimun muhallamun saqiyun bila mannin kalaaman yulayinu najibun xajibun naasibun wa huwa naasikun huwa al amiru naahiru si xayr mu déggal wi rabbin Sëñ Tuubaa nee na ma ak yonente bi tiim lam yoroon dima ko jox moom la waxoon suñu am satu jaxat ni ko am satu mu ni ko Mbàkke mu ni ko seen waa ji ko ànd ak moom am xelam war naa dal ndokk bañu ànd ak moom suñu am satu ni ko waaw Mbàkke mu ni ko maa njëkk a yéege yàlla njëkk a yéege yonente bi maa njëkk a yéege yàlla yéege yonente bi fii ci naka nee na ba may wax yonente bi loolu yonente bi damay jox di ma jox ba caisse noire gam caisse gam doon fayee gaa yi jeex yonente bi xëcc caisse noire Sëriñ Tuubaa di ko tagg mu di ko jox ba loolu yonente bi ni ko Ahmadu yow daa mel ni doo doyal taman damay jeex waaye kaay ma yóbbu la ci yàlla bi dul jeexal mu dal ni waxaadal yi xayral wala li sil wala ñu dëngante ba ci suñu borom ban yeggee ba ci suñu borom it
boobu jotaay it mel num Sëriñ Tuubaa moo ko mas a am ci àddina kenn mësta am yàlla yonente bi nga ñetteel leen yonente yàlla Moussa bu doon état juróom ñi gën a for ci la bokk wa min ka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Moussa wa Isa ci juróom ñi tànn ci la bokk waaye keroog boobu ne yàlla ari nii yàlla dañu ko lantaree nii ndax walakin unsuri ilal jabali fa in istaharra makanahu fa sawfa tarini falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa qala Moussa sayyiqan falamma afa qala subhaanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin sëñ bi nag nee na man damaa toog yonente bi toog yonente bi jàpp ci sama loxo nii naan suñu borom teralal ma Ahmadul Xadim talabtu min mukarrimin mukarrama kawnahuma lakum wa kawni lahuma wér na suñ tuwaa ko bind wér na nee na yonente yàlla di ma teral ba jotaay booba jeex yàlla ni Moustapha loo dese mu ni ko garaatul nubuwa bii ma yoroon mu ni ko jox ko la ilaha illallah Moustapha ni sumbit manto bi jox Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa téye ko ci loxoom xool ko yem ci Cheikh Moustapha Karim jox ko allahu akbar taawu Sëriñ Tuubaa borom Daaru Xuddoos borom Daaru Xuddoos mais Moustapha moom la ñu naan rasoolu muy doon xalifa xaadimu rasoolu mais Moustapha xare bu yoon walee taxaw Moustapha taxaw bu yoon wi lee taxaw mais Moustapha sañcug Taïf ca Makka mi Moustapha sañcug Taïf fi Mbàkke mais Moustapha Aminata di way juram mi Moustapha Aminata di way juram mais Moustapha moom way juram daa gàtt fan Moustapha moom way juram daa gàtt fan su ëllëgee ku gis ma le doo gis mi le naa seelu mi moo gën joon lay gis tegal sa loxo foofu ñu ñëw la ilaha illallah jërëjëf ci yow fi nga aj moom sori na waaye loolu lépp day del si waat ci xam nga dama laa waxoon jotaay bu njëkk bi ñu la yàlla yonente bi Sëriñ Tuubaa nga xam loolu kenn mësu koo am waaw kenn mësta am loolu jotaay boobu li muy réeré daa am jotaay bi ko gën a garaaw mooy ban mooy yàlla ak Sëriñ Tuubaa kese kenn ñetteelewu leen nga xam yonente bi sax fekkewu ko li muy baax baax boobu jotaay gën a rëy biñ toogee ci jotaay bu njëkk boobu suñ boroom jox ko lépp suñ boroom dañu ñoo képp dal ni Moustapha toogal fi ma toogoon Sëriñ Tuubaa ni kon yéegi naa yonente bi ndax toog na ci toogu suñ boroom suñ boroom jàll fu gën a kawe foofa Sëriñ Tuubaa bàyyi fii Moustapha toppi suñ boroom ba mu yeggee ca buntu ba dafa taxaw ni ko duhaa iyes tajib nangul samay ñaan bi xëy lan biyaa walan biyaa walawliyaa yaa rabbiyaa suñu boroom ni fii ma sanc fu bees ku ma fiy fekk mu ni ko daxaaka day fuka daxaaka day fuka jërëjëf daxaaka day fuka la si xat jaada xat yi mu xabdika la si xat ahada mooy minal baaxari waaw wuyul sa gan gi lu moo tax xam la wuyul sa gan gi foofa nag kenn mësu faa fekk suñu boroom ku muy Sëriñ Tuubaa baat bii nga xam ni mooy tas réew mépp muy Sëriñ Tuubaa kenn la loolu moom amut sax luñ ciy xel yàlla Sëriñ Tuubaa doon gi mu doon kenn danaa koy faral di wax ci waxi wolof di leen wax ñeneen bu doon ci luy wolof nga xam ne du arab du bayiti xasida waxuma xasida gu Sëriñ Tuubaa bind waxuma yooyu waaye xanaa nag wax dëgg yàlla bu fekkoon léegi dañ ne woon dañuy kursu ñëpp war a jógee Touba départ wuti Ndakaaru nga xam ni Ndakaaru mooy teer bi ñu daw ñii yam Mbàkke ñii Bambey ñii Xombal ñii Nangam ñii Cees am leen nag yu yegg si Ndakaaru ba jàpp na ñoom ñoo bokk ci ruwaay yegg si nan ba fereg laay ñoom ñun moom ñooy chef yi ndax yegg si nan Ndakaaru Ahmadou yegg si Ndakaaru ñu ne waaw moom de bokk na ci ñu yegg si mu ni waaye fii ngeen dem ñu ni ko waaw mun damay jàll ñu ni ko foo jëm Ndakaaru dara de su fi di ak géej a fi nekk mu ni ma dugg ci géej gi gars yi duñ ko fekk kenn du ko fekk gars yi toog ci tefes gi Sëriñ Tuubaa dugg ci biir géej gi du ko fekk la wax am fi juróom-ñetti at waaw léegi kay jëy sasi bëkka sasi ca la demoon ci jëy sasin noonam yeneen du dellu si mu del si amaka sasi ca yàlla Ahmadul Mbàkke sëriñ bi màggal gii mu wax bu ñëwatee na ñëpp fax wuy jib xalifaam di ko jox moo doon du Ahmadul Mbàkke juróom-ñetti at du juróom-ñetti fan du juróom-ñetti weer juróom-ñetti at yi Sëriñ Tuubaa am ci géej gi rawate ci ko yàlla bind te njëkk muy dem ci géej gi fekk na lu nit di am na ko li sëñ bii doon wax sàng muy boo bindul xasida yi julli woo ci géej gi doo sëriñub Seex Rafaal baye boo toogi waaw kay man de giñ naa ci darajey Seexul Xadiim nit yi yàlla yëpp buñu leen boole woon ñëpp bàyyiwuma kenn yonente yeeg aadama ak noohin kenn laa bàyyiwu teg leen ci boole benn gaa jox ko kenn mu takk ko ñu ni Seex Rafaal jébbalu ci moom bu Seex Rafaal sukkee ñu de galaate Seex Rafaal bi muy dikk Sëriñ Tuubaa foofu la toll ci yàlla kenn attanu ko mooy Sëriñ Tuubaa kenn ku attan Seex Rafaal ku mooy Sëriñ Tuubaa amut kenn ku attan Sëriñ Tuubaa ci àddina ku mooy kenn ku attan Seex Rafaal ku mooy Sëriñ Tuubaa amut ndax Seex Rafaal mii moo njëkk a ñàkk a doon ko ne kenn man dégg naa ma nga may foofu tuuti bismillah maa ngi jëg wax ngeen ci lu ne ci géej géej lu ne waaye Sëriñ Tuubaa fi doon ni suñu borom ci boppam su daal wax ni yàlla moo bind yàlla moo bind
ca lawhul mahfuus ñëpp gis ko mu ni ma yow yaay Abdul Xadim kataba rabbi xam nga kataba rabbi sama borom moo bind anniyal Abdul Xadim lahoo wali nabi hibadatun dadoom bind googu li tax nun ñii sañu noo bañ a kennal Sëñ Tuubaa bu dee ay gor damay faral di wax gis nga garaat bii ñu am sëñ jaajëfati muy garaatu murit nun ñii dañoo nekk murit te xamagul luy murit maanaam dañ noo jël rek sànni